acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur nee nañu leen làmb pendant avant ak après le 26 janvier Amadia le 26 janvier Amadia moo ñu woo arène nationale ci combat bu am solo diggante Boy Yeumbeul ak ki nga xamante ne nii mooy grand combat mais am na combat boo xamante ne nii mu ngi ci biir combat yi tey ñu dugg ñàgg nee nañu leen ñun seen mbégte mooy suñu yitte làmb la ñuy topp pendant avant ak après mbër maa ngi lay ziar. ñu lay ziar bu baax. lay jox sa wàccuwaay di am contentement ci yow bu baax a baax. ci teewaay bi nga fi teew. wax defe ne yàlla amul sa fay. dëgg la. waaw di nuyu ñëpp. waaw rawatina sama ñaar waajur maa leen di nuyu bu baax a baax. di nuyu waa ñag di rawatina waa Bawol fi ma dëkk Ndondol maa leen di ziar bu baax. di leen jox seen wàccuwaay di am kontaan bu baax ci yéen. tey nga jëm le 26 adversaire bi nga am est-ce que xam nga ko ci làmb. adversaire bi xam naa ko bu baax. xam naa ko bu baax. micro bi. xam naa ko bu baax xamante nañ. même bu ma xamante ne man xam naa ko. Bada Guy gi la tudd. même dañuy bokk ay mbapat ak tournoi affaire yooyu même que 2023 bi passé bokk nañ benn mbapat fu ñu wax gaat. fu ñu wax gaat deuxième tour la fa daanu so man maa ko finaalu woon quoi. waaw même man xam naa ko bu baax mbapat bi ak bëre dóor bi benn. non du benn question du benn sax mais boo ko xoolee différence bi bëriwul ndax nit ki boo xamee lu muy bëre. bu jouru lamba da ngay xam li nga koy indil quoi waaw. kon su ma la déggee da ngaa xam li Bada Guy gi di bëri. Bada Guy gi dama ko xam bu baax lu muy bëri lépp xam naa ko man seetaan naa ay combat am man instant yi gis naa muy bëre mbapat xam naa lu mu mën ak lu mu mënut. man xam nga lan laa gëm jour ba bu taxawee dama koy duma daan ko barke alxuraan man loolu laa gëm. wallahi azim. nga ne bu suur ba. bu jour ba bu taxawee dinaa ko duma dinaa ko daan. man loolu laa gëm solo loo nekk sama man mosuma am combat bu am une minute sama combat yëpp maa ngi 6 combat 5 victoire benn défaite. yàlla xam na ko mosuma am combat bu am une minute mosut am ci sama combat yëpp sama combat yëpp ay seconde lañ daw. jàpp duma daan. mais Bada Guy gi seetaan ngay combat am daanaan la ci làmb. Bada Guy gi ñaari combat la am 2 combat la am. waaw 2 combat la am 2 victoire. waaw moo tax ma ne la daanaan la ci làmb. waaw daanaan la ci làmb. ndax xale bu dugg si ci làmb am ci 2 combat 2 victoire yoo xamante ne nii bu arbitre soufflé da ngay dox ci kaw adversaire bi nga am doo ko may mu xalaat. loolu moom kenn bañalu ko champion bu mag la. 2 combat 2 victoire champion bu mag la. mais daa dajal ku ko gën a doon champion. dafa dajal ku ko gën a doon champion muy Air Afrique. Air Afrique ku ko xam mën nañoo xaar yéen ñaar arbitre soufflé nga dagg jàjj yi samp jaaga. moo arbitre bu soufflé bu génnee suñu diggante yàlla xam na ne laa la wax ni moom bu taxawee barke alxuraanu karim combat bi du am minute. dama koy fekk fu muy doon duma ko daan bu taxawee dama koy duma bu bëree dama koy daan barke alxuraan loolu lañ gëm so loolu la ñuy liggéey billaahi. ci làmb ji nii ci làmb ji le 26 janvier bii. waaw bu ma àndee ñi ma war a àndal ci jouru làmb bu taxawee dama koy duma dama koy daan. barke alxuraan loolu lañ gëm si looloo nekk ci ñun. maanaam tey ban confiance bi ngay dégager bu bëree ma daan ko bu bëree ma duma ko bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko confiance bi ngay dégager lees la déy la wala da ngaa jàpp ne gan gi yaa ko mën. gan gi ci boppam man li ma liggéey ak li ma gëm loolu laa gëm sa yàlla xam na ne li ma liggéey jour ba bu ma ko wonee dama koy daan ci ay secondes. li ma liggéey bu jour ba bu ma ko wonee dama koy daan ci ay secondes. so arbitre bu génnee suñu diggante barke alxuraan di nga ko wax Air Afrique waxoon na ma ko. Air Afrique kon mën na maa xaar ngeen samp jaaga am jóg joxoon njaay ba tribune bi yëpp jóg wala kenn dem ardo. dem ardo bu naree dem moo naree am mooy dem ardo. dem ardo bu naree am moom mooy dem ardo. mais pas man bëri naa 6 combats mosuma dóor ku bu ma sentir xas si kaa may dem ardo man barke alxuraan. kon su ma la déggee doo dem ardo ci lamb ji. non lamb ji nekkul lamb bu may dem ardo bi instant yii nii sama combat yëpp yaakaar naa moo ciy gën a gaaw. combat bii nga jëm la 26. waaw sama combat bi ci gën a gaaw ñaata seconde la 26 secondes bii du exact foofu bu taxawee du exact 26 secondes loolu laa jëm sa looloo nekk ci man. maanaam man xam nga lu ma jaaxal li ngay confiance bi ngay dégager mel ni yow da ngaa nar a fekki sa doom yor sab yar dóor. non xam nga lan la gan gi damaa xam lu muy bëreel bu baax
ok dama xam kon lu muy maanaam bëre. su ma la déggee ci 2 combats yi mu romb da nga koy siifur. dama koo suivre bu baax. ok so avant 2 combats yi ma koy suivre sax yàgg naa koo suivre ci la mbapat bi ba mais instant yii nii maa ngi koy doog a suivre ci arène bi suñu combat bi mu taxawee laa koy doog a suivre ci arène bi quoi ndax man topp ma yooyu quoi nit ki moom bu ma la xamee nii sama yoon nekkul ci yow quoi mais jour combat bi mu taxawee laa suivre ñaari combat yi mu am waaw ma xam kii lu muy bëri ak fu mu mëne quoi su man bu jour ba man li ma gëm bu ma ko indilee laa la wax ni wallaay azim bu laa muy comprendre ak suuf barke alxuraan. kon maanaam yow fi mu toll nii bu bëree nga daan ko. bu xeexee ma daan ko nga daan ko. noonu la fa kon moom lamb ji maanaam day ñëw daal taxaw lamb ji boo ko bëggee ci gàttan daal amul du ci am dara ci gàttan ci lamb ji laa la wala. maanaam day ñëw fecc bi kon daanu. waaw noonu la fa demee. dégg naa nag mu xam nga muy yónni booyaame di laaj ci sama tur quoi ma bëgg laa wax mbër demal liggéey bu dee loolu nga basé wu. ci ñëwal nga ne daa yónnee. teel micro bi bu baax mu mën laa dégg. day yónni ay booyam day yónni ay booyam bu xam sama tur déggantaan. so day booy yi mu yónnee ak booy yi mu nekkal boo yooyu yëpp suñu dëkk lañ dëkk xaaj bi yëpp suñu dëkk lañ dëkk so yooyu yëpp lu mu wax ak lu mu yónni rek gars yi ñu ma koy informé quoi. waaye yéen est-ce que bokk leen tund bi kon. non ñoo bokk bawol moom reefal la dëkk man fu ñu wax ndondol laa dëkk ndondol boo ko xoolee sorante wut quoi. yëpp ci bawol bi la quoi ñoo bokk bawol. mais dama ko bëgg a xam ne man sama booy yëpp di nuyu waa sama gars yi nekk Ricis Medina ak ak gars yi nekk ci duñ ko waxati Petersen waaw marché Petersen sama gars yi nekk foofu yëpp maa leen di nuyu bu baax. di leen jox seen wàccuwaay di kontaan te yéen. maanaam yónnee bi muy yónnee ci yow pour bëgg a xam sa tur. léegi lan la ci jublu. non c'est que xam nga moom daa yaakaar exactement lamb bi instant yi pour ay jaf ay sëriñ ak yoonu bu yaakaaree loolu rek nata dina la wi barke alxuraanu karim mbër ba ma bëggee daan da ngay dem dem saal antenne ji mais boo basé ci ay jàpp ay tur ak yow noonu yow da ngay ñàkk barke alxuraan duñu egg foofu sax man xam nga lan laa gëm fajar 5 heures du matin maa ngi ci dîner bu ngoonee 5 heures 0 minute maa ngi gëm contact yi antenne daj lu metti ba ma bëggee daan il faut nga dem liggéey mais pas ngay basé wu ci ay turu jaambur ak yow noonu loolu daanuma loolu bayuma fi de barke alxuraan bu doon loolu moo may daan ba nii instant yi nii génn naa ci làmb ji bu yàgg samay tur mën naa la ko wax sama turu papa mën naa la ko wax sama turu yaay mën naa la ko wax sama turu famille yëpp mën naa la ko wax pour mu leer xam ne man damaa gëm sama bopp man du ma basé wu ci ay turu jàmbur barke alxuraan man li ma gëm entraîné laa gëm contact bu xam nga am adversaire du ma ko daan ko loolu rek laa gëm loolu laa sax ak sama adversaire man. maanaam tey bu demee bay laaj sa tur nga ne ko mën naa laa wax sama turu yaay ak sama turu baay kon dafa mel ni sa confiance bi ma lay wax mu ngi gën a yokk. non instant yi confiance bi bu la waxee dëgg si yàlla rek 100% la ci man quoi 100% la ci man loolu laa gëm man. man mbër bu ndaw bu dëkkee fii di gëm ay sëriñ yu bëri loolu da koy yàqal lu bëri ci ay lamam. xam nga première fois mooy. demal entraîné ji. entraîné mooy galaaju mbër. entraîné am doole mooy galaaju mbër. waaw ñun ay ndaw lañ eggaguñu fu ñu toppee ay sëriñ yeeg sam waaye mooy loolu noonu waaw man xam nga lan laa gëm dem entraîné ji am sama doole am adversaire dem bëri ji waaw. acca tey combat bi le 26 bii ñu jëm soreetul fan nga toll ci waajtaay bi. waajtaay bi ñu ngi ci di ma ànd ak samay mbokk rek ñu may jàppale bu baax a baax ñu nekk ci waajtaay bu baax waaw ñu koy waajal nag incha allah rabi noonu la fa demee. acca wool ñu ngi la war a jàppale ci combat bi. waa xam nga di woo sama waa Bawol yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi rawatina waa Ndondol maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax. waaw di leen lancé benn message xam nga man exactement Bawol laa am rawatina waa Ndondol man bu ma jógee dama war a gis samay mbokk mais dama seetlu combat yi ma ab yëpp xam nga ay doomu jàmbur yoo xamante ne. micro bi ñu gën a mën a dégg. sama combat yi ma am yëpp. ay dox daje laay gën a gis ci làmb ji. ay mbokk. waaw so exactement yéen laa am man bu ma jógee. Drapeau Bawol laay yëkkati laay défendre kon bu ma amee combat da ngeen maa war a ñëw doole si rawatina su ma dëkk Ndondol
combat bi bëgg naa ngeen ñëw taxaw ma ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax aw ma leneen lu dul yéen barke alxuraan bu karim waaw sama combat damay am combat fii laa la wax ne damay gëstu ci kaw stade bi ay quelques personnes laay gis ñi may topp yëpp ay doomu ñag lañ so exactement man noonu laa juddoo fa laa yaroo fa laa magee kon exactement lamb ji laa la wax ne ci supporters yi yéen a ci waroon a ëpp mais bu ma demee ba taxaw xam nga gëstu gauche droite gis waa ñag gisum du ma gis waa ndondol affaire bi daf may def problème quoi barke alxuraan dag may marqué daf may métti trop mais mënumaa wax kenn exactement wax dëgg di nga ma ñëwal sama combat mënumaa wax dara man xamal laa mun yégal leen dama am combat le 26 janvier ñëw leen jàppale ma xam nga waaw bëgg naa combat bi nag ngeen ñëw dooleel ma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax bu dee dooleel bu baax le 26 janvier dimanche bi di ñëw bu del si incha allah waaw di nuyu sama gara Weseynu Seen maa ngi koy nuyu bu baax taxaw na ci combat bu baax a baax a baax a baax wax dëgg fa neex yàlla combat bi barke dem lañ ko wax mais dafa génne xaalis bu bëri may ma barke alxuraan affaire bi marqué ma wallahi azim maa ngi koy gërëm di ko sant waaw di woo suñu maire bi ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax Edouard Sène ñu ngi koy woo ci combat bu baax mu jàpp ci bu baax xam nga di woo Ousmane Sène ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax a baax Xaadim Sam marché Thiaroye yi ñu ngi koy woo ci combat bu baax bu jàpp ci di woo sama boy nag marché Thiaroye yëpp waaw palaasu Xaadim Sam sama gars yi ne foofu yëpp maa leen di woo ci combat bi quoi waaw di woo waa ñag maa leen di woo bu baax a baax a baax ngeen ñëw dooleel ñu bu baax waaw di nuyu sama code suñu code soutien dafa son ci ñun barke alxuraan kooku laa la wax ni lu mu def ci ñun rek wallahi azim foo ko yóbbu laa la wax ni di ngay siggi wallahi azim wax dëgg jàmbaar la sa instant yi nii moom wax dëgg fa neex yàlla day tarbiyo ngir ñun kon exactement xam nga buñ ko fayee ak xam moom barke alxuraanu karim du mer ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu suñu teg de fil booy ñàgg waaw di nuyu ñàgg 3 bébé Thier ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu bébé ñàgg ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaw di buy nuyu toofo waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di am kontaan ci ñoom gaa yëpp ñoo leen di nuyu waa écrit bi yëpp waaw ma limee juum quoi dernier mot booy yóbbante sa adversaire xam nga lan laa koy yónnee exactement mu nekk ci jàmm ak salaam loolu rek laa koy ñaanal bu jour ba mu mën a teew ci le 26 mu teew quoi incha allah rabi ñu jàpp ko duma ko daan ko kese billaahi acca mu ngi noonu jërëjëf tey ñàgg lañ dugg nee naa la ba tey bàyyeeguñu ndax ñun ak yéen du jeex ca du ma sa jeex ñu ngi béggee maam Thierno comme ni mu ko waxee ndaamal daaru sama xarit bi nee naa la tey su ma amee sañ-sañu ñëw ñàgg joxe sama micro grâce ak moom borom xolu jamaa bi yaa xam li nga bëgg ci sa carrière yal na la ko yàlla defal Thiel sama xarit bi yow nee naa la l'homme de social ndax xam naa ne xale yi fi nga bëgg ñu yegg yal na la yàlla dooleel ba say xale yegg fa ndax damay faral di wax ragal féete day xañ wërsëg jàmm ci yow di bëgg képp koo xam ne yaa ngi dëkk ñàgg maa ngi lay bëgg bu baax a baax di leen di ziar mbër yi nekk ñàgg yëpp nag ndax ñëpp samay waay lay kon jàmm ci yéen Abo Diouf Bayu Cheikh l'homme de P7 maa lay bëggee bu baax a baax Babacar Lamaloog sama xarit bi daa bu teg saas waajal sa adversaire wax na jox la boo paree nga wax delloo ko demee yaa ko moom daa bu teg saas aca gaay bu baaxee rek ñu dem